doon génne sama karaan. effectivement. xaw ko tegal ko. Gars yi kiiwuñ demul. Yow ça va maa ngi lay jaar. loolu la naka affaire yi. ça va bien. yéen a ngi dox rek de. waaw ñu ngi nekk ci parrainage yi père bi lii moom lan la. lii de ay fiche la rek xam nga gars yi ñoom. waaw père ji damaa bëgg a parrainer damaa bëgg a parrainer. effectivement. yii daal laa laaj pour mun ko yóbbul sama gars yi quoi. mais dafa mel ni yow loolu nga yor ah. waaw mais maa ngi nii si parrainage bi si kër góor gi Sacré-Cœur mbir moom. ah yaa ngi géré fii quoi moom lañ nekk géré ko. vraiment macha allah démb engouement bu extraordinaire. xewal la. mais père ji bi yow moom parrainé nga ba pare. non man nag parrainé ko quoi. ah mais père ji bi loolu kay yow ñun dañuy jël sa parrainage père ji bi. waaw mais man. loolu kay dañuy defal exclusivité dafa ko waa Cité kër góor gi. mais man Guédiawaye laay voté nag. mais loolu du ci dara père ji bi. waaw loolu du ci dara. dañ lay def monter benn fiche. nga parrainé. mu nekk commune Guédiawaye. après nga yóbbuwaale ko. bu ko defee boo demee foofu sa famille. sa proche yëpp. ñoom tamit nga boole leen ci fiche bi. ñoom tamit bu ko defee après boo paree nga jël fiche bi jox ko responsable bu nekk Guédiawaye. moom bu boole ko ci fiche de parrainage. saa yow kay man kay lii ma gën a noppal parce que man Guédiawaye ay guddi laa fay dem. looloo gën a noppal du ma gis boy yi damay teel a tëdd guddee xëy ñëw. nekk seen i mbir donc kon kay nga parrainel ma fi benn yoon rek. après dama yóbbaale feuille bi quoi. bien sûr dama yóbbaale sama jabar ak samay doom ak sa doom ñoom ñëpp ñu parrainé. après ñu jox ko responsable après nga jël jox ko responsable. naa la jox numéro responsable bi nekk Guédiawaye. dóoral ma merci beaucoup père. bon mun naa bind mais bàyyi ma jox la nga bind rek. moo gën a wóor pour bañ a def erreur quoi. non man mun naa la suivre. waaw d'accord waaw damay bañ rek def erreur quoi ñu naan léegi. tey mun naa la woon fii c'est simple. waaw fii sa tur ak sa sant la. Djibi Gueye Ndiaye bi laay tey sa tur sa sant. lépp laay bind ba mu jeex tàkk. lépp ngay bind ba mu jeex. mais Ndiaye mun naa ko def suuf ni tuuti. bien sûr effectivement. léegi boo paree ci loolu kii numéro carte d'électeur la numéro carte d'électeur moo nekk nii ci ginnaaw. mooy 10. waaw case bu laay commencé ngay def waaw. 10 waaw 20 23 11 waaw 11 1. boo paree ci loolu numéro d'identification moo nekk nii. waaw 1. fii laay commencé. waaw case bu ci nekk benn chiffre. 618. 1963. 40. 3 léegi après numéro date d'expiration mu nekk nii le 23. 23. 02. 02. jàll léegi nag fii nga signé. ok. maa ngi excellent c'est simple ça prend même pas 3 minutes. mais fii nag région beeg yooyu wala yow yaa koy remplir. non lii mën nañu ko remplir. waaw dañ ko remplir. mais man amoon naa ci xalaat de. waaw est-ce que yéen mun ngeen par exemple bu ngeen collecté ba pare. waaw avant ngeen koy déposé. waaw comme sunu candidat bi Bassirou Diomaye Ñaaxaar Faye. waaw yéen ngeen koy remplir seen bopp. lépp en gros pour bañ moom erreur. ñëpp sax loolu la ngeen séeréer yi ñoom it pare seen tur yi dafa mën a gudd quoi. sama mbokk séeréer yi maa ngi nuyu di leen jaar waaye. waaw turu candidat bi mën nañ ko bañ a remplir. ok dañuy bàyyi ba fin ba. ñu remplir ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ok loolu lañ koy def. kon yow kii après dama koy jël yóbbu ko Guédiawaye dama la koy jox. ah d'accord dama la koy jox nga jël ko yóbbu ko Guédiawaye. d'accord léegi nag boo demee Guédiawaye
da ngay waa Guédiawaye sa famille ak say proches yëpp. ñoo bokk école bi may voté quoi sama doom yi ngay. ñoom ñu remplir ko bu ko defee après nga jox ko responsable rek loolu lañ koy def. dégg nga ma affaire yi. waaw. bi nag xel gën naa dal. alhamdulilah démb macha allah waa Sacré-Cœur. waa Touba vraiment dañ leen di remercier gis nañ seen taxawaay. siiw naa leen. démb vraiment xel xool. mais des na de. fu mu ne nii. waaw ci gars yi bu ñu topp riir bi rek. nañu ànd ak xel ak dal. waaw ndax Amadou Ba démb wax na lu am solo. waaw di parrainer di ko filmer. waaw gars yi mën nañ jël données yi. waaw donc mën nañ di filmer leneen ba mu des fiche yi. effectivement excellent. ba pare attirer attention nit ñi bu baax a baax jarul sax ñuy sol yenn yi di wane wu nangam sangam. waaw dañ ko def liggéey bu ànd ak fulla ak fayda. effectivement bu ñu fàtte délai bi ma leen joxoon naa. waaw une semaine laa leen wax ngeen dóor lépp mu mat sëkk. ñu xaar à suite bi quoi jaajëf. noonu lay demee incha allah. waxal booy mu gaaw caan ba ma damay dem de. booy gaaw di caan bi fay damay dem.